alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax ñu ngi fii nag ci Grand Yoff seet si tey kilifa gu mag di muxaddamu Cheikh Baye Boubou Sy mu Cheikh Mouhamed Diakité tey moom la ñu seet si fas yéene seq ak moom waxtaan bu am solo jëm ci dund ak jaar-jaaru Cheikh Baye Boubou Sy ñu bàyyi ko rek Cheikh Mouhamed ñu nuyu ak ñuy seetaan bu ko defee ñu dugg directement ci waxtaan bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد أيها المشاهدون الأكارم حيثما كنتم نحييكم بواسطة هذه القناة المسمى بملبن نحييكم بأفضل تحية طيبة التي لا تأسيم فيها ولا لغو ألا وهي السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu seetaan à travers MALBN TV ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di wàccee ku nekk ci yéen ci wàccuwaayam bi ko yàlla wàccee ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne anzilu naasa manazilahum na ngeen wàccee doomu aadama yi ci wàccuwaay bi leen yàlla wàccee donc ku nekk ñu ngi koy jox cëram bu mu yelloo di leen gërëm tamit ci interview bi nga xamante ne ñëw ngeen fii jóge fu sori ngir séq kook ñun jërëjëf asalaamaaleykum tullah waaw alhamdulilah ñu ngi lay santaat beneen yoon ci question bu am solo boobu question la bi nga xamante ne dëgg-dëgg mun nañ ne yomb na répondre waaye yombul ndax nit ki yaakaar naa balaa nga mun a wax ci moom rek faaw nga fekkee tàmbali mbiram fekkee mujjëm fekkee tamit ay coonom fekkee ay bànneexam maanaam faaw nga fekkee lu bari ci moom waaye ala kulli xaalin arab dafay wax ne maa la yumkinu kulluhu la yutriku kulluhu aw juz'uhu loo xamante ne mënoo léem léppam di nga ci wax li nga xam lépp wala nga junj tuuti donc Baye Boubou Sy turam dëgg mooy Ahmed Mouhamed Sy loolooy turam dëgg mu ngi juddu le 4 février 1932 loolu mu ngi tolloog bésu alxamis le 4 février 1932 ca Fuuta ci benn dëkk bu ñu tuddee Waasetake loolu boo fekkee da nga koy tolloole ci hijriya mu ngi tolloog le 26 jàpp le 27 Ramadan 1350 donc da ngay gis ne sëriñ bi mu ngi judd ci bésu Laylatul Qadr mu tombee tamit ci bésu alxamis nga xamante ne Cheikh Ibrahim ci la judd te yonent yàlla Muhammad wax na ne sa tuqda xawaaijul ummati fi xamisiha yonent bi mu ne sama mbiru xeet ñu ngi koy matalee ci bésu alxamis ndax Mawlana Cheikh Ibrahim nee na bi yàlla di bind aalam bi lim na bés bu nekk li yàlla bind mu ne bésu alxamis ci la yàlla bind àjjana bind safara xemmem loo àjjana ootuloo nit ñi safara moo tax mu def ko bésub nangu ñaan moo tax guddi àjjuma fépp foo dem rek dañ fëgg jotaayu zikar jotaayu ñaan yàlla donc moom ci bés bu tedd boobu ci la yàlla def mu juddu
mu juddu tamit bayna walidayni abarayni ci diggante ñaari waajur yu baax yu tedd waajuram bu jigéen mu ngi tudd Zeyda Habsatu Sarr waajuram bu góor mu ngi tudd Mouhamadou Jibrilu Si noonu la tudd moo tax sax kenn ci doomam yi ñu koy wax Seydi Mouhamadou Si woy na ko mu ne xuwaylidu Jibrilu ahmadu majidun asilun mujtabal li kulli fadli taggee na ko daal ne mboolem jikko yu rafet ñi rek yow la moo nga ko yaa ngi dégg loolu donc mun nañ wax ne Fuuta mooy cosaanam waaye baay boobu moom nee na ma ci làmmiñam moom dafa musoon xam ne yàlla am na lu mu ko dencal parce que moom dafa seetlu woon nee na jamono yi muy nekk gune képp koo xamante ne jëflante na ak moom nga tooñ ko nee na bu fekkee dafa yéene ci yow mer rek yow da ngay am problème dara daf lay dal te du xam lu tax mu ne waaye bu fekkee yéene na ci yow jàmm yow dara du la dal waaye boo ko tooñee rek di nga am problème te du xam lu tax te mu ne yàlla dafa def maanaam moom mu doon koo xamante ne dafa doon bëgg a wéet te du xam lu koy wéetloo day bëgg di toog moom kese rek day dal yaa ngi dégg donc da ngay gis ne yàlla may na ko tàmbali boo xamante ne loolu ku am basira dina xam ne kii dina dooni dara waaye mu jàng comme waa Fuuta dañuy jàngee rek jàng alquran jàng xam-xam yi nga xamante ne mooy mutuun yi nga xamante ne moom lañ soxla ci doomu daara waaye moom mus na ma wax ne à l'âge de 13 ans benn shérif gis na ko rek mu ne ko jox naa leen digal ci mboolee mi awraadu tijaan yi te boobu jëlagul sax wért daf ko xool rek mu wax ko loolu donc mun na am na lu ñu gis ci moom. ñu mel ni Cheikh Ibrahim rek di ko Abdoulaye Ould Hadj gisee rek mu ne ko anta kabiru tariqa tijaani fi zamanika walakin sa tara min alxasadi ma lam yaraahu ahadu min qablika. Abdoulaye Ould Hadj dafa ne Cheikh Ibrahim yow ci jamono ji yaa gën a màgg ci tariqa tijaani waaye na nga xam ne di nga gis ci kañaan ak noonoo loo xamante ne benn wali yàlla mosu koo gis te loolu Cheikh Ibrahim dund nañ ba mu gis ko. naka noonu tamit baay boobu dund na ba képp ku ko xool da nga koy jaawale Cheikh Ibrahim ci jëmm waaye ni jëmmam nduroog Cheikh Ibrahim noonu la jikkoom tamit nduroog Cheikh Ibrahim ndax Baay Ñas bu muy tagg yonent bi dafa wax ne xatamma suuratuhu wa tamma maanaahu yonent Yàlla Muhammad jëmmam dafa mat waaye maanaa yi ajoo ci jëmmam dafa mat. maanaam Cheikh Ibrahim li ngay gis ci biteem di ko xool di ko naw boo ko xoolee rek iza raaytahu tazkuru rabbaka boo ko xoolee rek sa borom ngay xalaat donc dangay gis ne jëmmam ak maanaam dafa méngoo mu doon koo xamante ne depuis mu dugg ci faydu tijaan ndax moom judduwul ci faydu mu ngi jokk woon ci beneen kër xam naa duñ ko tudd ngir rafetal waaye nee na daal dafa am benn bés mu dem ci benn bërëb Kaolack mu doon dem foofu daal di jaay di def commerce nee na foofu la njëkkee gis photo Cheikh Ibrahim nee na ba mu ko gisee rek am na lu mu ko def après yàggul xam nga Cheikh Ibrahim boo ko gisee rek am na looy yëg mais jës boobu en tant que ñoragul maanaam doo mun a dugg nee na daal mu commencé di dégg ñuy wax ay waxu maarifatu billah xam yàlla et cetera di wax léegi nag foofu sax am na benn anecdote bu xew foofu parce que nee na moom jamono yu mu nekk Kaolack dafa doon seexlu di dem ci toilette yi nekk foofu ndax setul woon te jullit yàlla dañ ko bindee ci set moo tax dafay ut bërëb yu set ngir mun fa jàppee waaye nee na benn bés am na lu ko feeñu mu ne ko yow lépp looy def rek na nga ko nëbb noonu laa ko mun waxee parce que mu ne ko li des ci jamono ji yow yaa koy mottali loolu baay boobu moo ma ko wax ci làmmiñam te moom daawul waxal waaye yàlla da ko bind mu doon wali yàlla yi nga xamante ne minal malaamiyat mooy ñi nga xamante ne ñuy nëbbatu làq seen mbóot fenn rek lay feeñ mooy seen jëmm boo leen xoolee rek da ngay xam ne ñi am nañ dara waaye duñ la ko woon ci seen jëflante da ngay gis Cheikh Ibrahim mu ne fa nahnu saadatul malaamiyat fa sha'nuna sitrul maqaamaati wa tarkul karaamaat bàyyi mu ne ñun ñooy sangu malaamiyat yu nii maanaam wali yàlla yi nga xamante ne dañoo donn yonent bi ñun ñooy seen sang waaye suñu mbir mooy dañuy nëbb suñu maqaama te dañuy bàyyi ay karaama waaye dañuy topp charia comme ni ko nit ñi di toppee waaye teewul ñu ngi ak seen maqaama ci baatin yaa ngi dégg ba yàlla def nag xam naa dañ koy tënk muy dox di dox ba daje ku ñu tuddee Cerno Adama
mooy ki nga xamante ne moo ko sóob ci faydatu tijaani waaye kooku njëlbeen bi daf ko doon jàngal rek daal mu koy jàngal di ko jàngal ba egg ci téere Jawaahiral Maani sëriñam ne ko Cheikh Tidiane nee na diggante jaam bi ak boromam am na téeméeri junni kiiraay ak juróom benn fukki junni kiiraay ak juróomi junni kiiraay mooy 165 000 barrage yooyu bu dañee rek nit ki dina àgg ci yàlla dina jàkkaarloog boromam. Baay bu mu ne ko kon barrage yooyu bu dañee nit ki dina mun a àgg ci yàlla mu ne ko ah loolu la ñu wax de xam nga bu njëkk ba ñi nga xamante ne ñooy muqaddam yu mag yi dañ doon nëbb seen mbóot ndax bu njëkk ba noonu dafa bëri woon ci faydu bi. après Baay boobu chaque jour muy insisté di ko pour di laaj sëriñ bi pour mu gën koo leeral ba sëriñ bi benn bés mu leeral ko lépp nëbbu ko dara mu ne ko nag bëgg naa nga jox ma ci li nga nekk nga tarbiya ma xamal ma sama borom. sëriñ bi naan ko tey suba Baay boobu gannaaw moom ku dogu la ko am fulla la mu ne ko bu fekkee lii ngay joxe aw ma ci wàll wax ma ko ma bàyyi la koo laaj. après sëriñ bi ci la xam ne kii dogu na mu jox ko. Baay boobu nee na ma benn bés biñ ko joxee tarbiya dafa ñëw ne suñu yaay Xadijatu Sekk nga xamante ne mooy aawaam xamante ne taxaw na ko taxaw yu rafet nga xamante ne ñëpp seede nañ ko mu ne ko daal léegi daal lépp lu ñuy togg na nga ko wàññi ndax man léegi damay tarbiya yàlla laay ut. Baay boobu nee na su may wér damay jàkkaarloog weer bi xool ndax da ngay jàpp ne yàlla mu ngi ci ko asamaan ni ko Ibrahim defee yaa ngi dégg. Ibrahim yonent yàlla Ibrahim alxuraan wax na ne wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawat wa liyakuna min almuqinin falamma tajanna alayhi alleylu ra'a kawkaban qaala haada rabbi. Ibrahim ba guddi gi ñëwee dafa gis weer mu ne ko lii mooy sama borom falamma afala qaala inni la uhibbul afilin. bi weer bi dem bi déew yi demee mu gis weer mu ne lii mooy sama borom. bi weer bi dañee mu gis jant mu ne lii mooy sama borom haada rabbi haada akbar. yaa ngi dégg bi nga xamante ne yàlla wax na ne jant bi dem na falamma afat qaala yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana min al-mushrikin. Ibrahim moo wax ci alxuraan ne man inni wajjahtu wajhiya man jublu naa sama kanam ñeel ka nga xamante ne moo bind asamaan ak suuf loolu mooy gis naa yàlla. après mu ne wa ma ana min al-mushrikin man bokkuma ci ñuy bokkaale. donc bokkaale yàlla pour nga denc faaw sa jëmm ji wala sa bët yi wala sa kanam gi nga teg ko ci jëmmi yàlla ji loolay tawhidul alxaq. Mawlana Cheikh Bouba Sy noonu daal la duggee ci faydu bi ba yàlla may ko ci li mu ko may waaye loolu mu ngi am en 1959 moom 1959 jàpp 60 moom daan na ko wax sax 59 60 ci la jël tarbiya ba yàlla may ko ci li mu ko may boobu mu ngi amoon 27 ans. waaw ñu ngi lay sant bu baax ci question boobu ndax Baay boobu nekk na koo xamante ne wax dëgg fa yàlla waroon nañ ko gën a delloo njukkal donte moom sax bugul fës ndax benn bés mus na ma wax ne mu ne ma nga am bayre ak nga am mbóot ci yàlla du benn. mu ne ma nit mun na am bayre siiw fekk amul sirru ci yàlla mu ne ñun na yàlla daf ñu may mbóot moo tax soxlawuñ dara te Baay boobu ku dund ak moom danga ko xam soxlawul dara te gis nga ne lépp yomb na ko ndax Baay boobu benn bés anecdote la rek président Wade mooy bi ñu jógee Soudan woon na leen audience te audience boobu ñëpp xam nañ ne Wade dafa tabe alal lay joxe waaye Baay boobu dafa ne du dem parce que nee na ñoom alal bi ñuy joxe moomuñ ko kooku bu bëggoon alal xam na fu mu koy jëlee donc pour wane ne kooku dara feesul bëtam yaa ngi dégg. donc liggéeyam ci faydu bi daal doon na loo xamante ne awdahu min shamsi zahirati jant njolloor liggéeyu Baay bi moo ko gën a leer ndax nekk na koo xamante ne li mu nekk nëbbu ko daf ko feeñal ci zahir feeñal ko ci baatin. Baay boobu lu muy wax ak yow ci biti loolu lay wax ak yow ci biir ci néeg bi mooy Cheikh Ibrahim waxam lenn la ku dul Cheikh Ibrahim moo la raw parce que moom fi mu jógee mun na ko wax ndax Baay boobu pour wax la tamit ne moom shérif la parce que moom nee na ma ñoom seen maam yi alawiyuuna lañ doon wuyoo alawiyuuna mooy ñi askanoo ci Seydina Ali yaa ngi dégg parce que moom fu mu juddoo waasitaake nee na jamono jooju mu ngi bokkoon ci Fuuta Mauritanie après ci lañ ko séparé dugal ko ci Sénégal yaa ngi dégg
shérif la boo xamante ne daawul jël addiya maanaam ngir shurafaam nit day ñëw sax mu jox la addiya fekk moom moo la gën a doon shérif baay boobu ci jëmmam sax ci diggante ñaari mbaggam yi am na benn affaire bu fa nekk mu ne lii mooy wane ne man shérif laa yaa ngi dégg ñun li tax ñu mën a wax yéen nii ci moom c'est parce que daf ñu ubbil boppam mu ñuy waxal boppam di wax lan la sekk ak Cheikh Ibrahim baay boobu nee na même ba ñuy denc Cheikh Ibrahim moom fi mu nekkoon mu ngi doon gis lépp donc kooku dafa fekkee donc da ngay gis ne 1959 ba 2022 bi muy génn àdduna dara ñaawul ci mission bi lépp rek Cheikh Ibrahim la ko jox moo tax boo ko xoolee rek yow bu fekkee yow am nga tawféex sa xel Cheikh Ibrahim rek lay xalaat baay boobu dafa am benn bés mu dem ci benn ngénte côté Yoff mu xam nga foofu dafa jege géej te fekk moom xaw na géej côté yooyu mu tudd ba pare mu ànd ak benn taalibe mu ne ko kaa ñu dem ci wetu géej bi ma def ay ñaan mu taxaw ci wetu géej bi di ñaan xam nga baay boobu boo ko gisee yow bu fekkee xamoo Cheikh Ibrahim da ngay ne kii Cheikh Ibrahim la wala doomu Cheikh Ibrahim lu mu néew daal li nga ne doomam la. yàlla def am ñaari nit ñoo xamante ne xaw nañ mag tuuti ñu taxaw quoi mais fi ñu taxaw ak sëriñ bi soriwul fekk li ñu doon wax baay bu mu ngi koy dégg ki ànd ak baay bu mu ngi koy dégg ñu ne mais kii moom la wala du moom parce que ñoom dañ ko jaawale ak Cheikh Ibrahim parce que ñoom daan nañ ñëw gàmmu Medina mais ay xale lañ seen papa moo leen doon indi seen papa journaliste la woon léegi ñoom ba ñu gisee baay bu ñu yaakaar ne Maulana Cheikh Ibrahim la ñu ne kii moom la wala du moom. après mënuñ koo muñ ñu ñëw nuyu ko papa xàmmee nañu ñu ne ko papa xàmmee nga ñu bàyyi bu noppi rek waxu leen dara parce que wali yàlla li nekk sa xol yàlla daf ko koy xamloo moo tax ñoom du ñu wàññi kenn dañ lay bàyyi nga génne li nekk ci yow. ñu ne ko papa xàmmee nga ñu bàyyi boobu ne leen déedéet man xàmmee ma leen de ñu ne ko daan nañ ñëw ci yow gàmmu Medina xàmmee woo ñu mu ne xàmmee ma leen de ñu ne ko ndeysaan léegi mag nga xam nga ne kooku. nduru Cheikh Ibrahim bi ëpp na moo tax Baye dafa wax ne al mutaabaatu tajal taabi ka annahu juz'un min al matbu walaw kaana ajnabi Baye mu ne boo toppee ki nga war a topp yow da ngay mujjee doon xaaju ki nga topp yaa ngi dégg walaw kunta ajnabiyan donte bu fekkoon ne yow ajnabiya étranger nga maanaam bu yàggee da ngay mel ni comme moom da ngay xool ñu toppoon Cheikh Ibrahim boo xoolee seen jëmm seen xaal seen jëfin comme moom Baye rek mun naa ne moom mooy sëriñ ba nga xamante ne da ngay xool taalibeem nga ne kii comme Cheikh Ibrahim parce que loolu surtout yonent yàlla Muhammad la ndax yonent yàlla Muhammad yàlla mayoon na ko benn mbóot boo xamante ne moom buy wax ak yow nga jàkkaarloog moom dafay am benn leer bu jóge ci moom ñëw ci yow te leer boobu dafay nekk sa jëmm ñetti fan ak parfum yonent bi dafay des sa jëmm ñetti fan bu fekkee tuub nga day des boo tuubul nag mu dellu moo tax yéeféer yi buñ newoon di jàkkaarloo yonent bi di wax ak moom bu ñu delloo seen mbokku yéeféer yi dañ leen naan innaka xad raayta Muhammad xad aslamta ñu ne ko yow gis nga yonent bi te jébbalu nga bu fekkee da ngay nekk di wax lu am lu nga ne déedéet ngay bu fekkee da nga koy niyee sax dañuy naan sa leer bi lii leeru Muhammad la parce que ñoom dañoo dem ba xàmmee ko loolu nag moo rogalaat ba ñëw ci Cheikh Ibrahim ndax Cheikh Ibrahim nee na saraytu bi ruuxi axta fii jisma ahmadin fa tamma liqaaun bayna dayni hunaaliki Baye mu ne sama ruuxu moo jax soog jëmm yonent bi moo tax Baye mun nga ne ruuxam mooy Cheikh Ibrahim mais yaram bi moom yonent bi la léegi noonu loolu nag moo rogalaat ci Mawlana Cheikh boobu si ba saa yoo ko xoolee rek Cheikh Ibrahim rek ngay xalaat. waa alhamdulilahi rabbil alamin yonent yàlla Muhammad de wax na ne képp ku génn àdduna di nga bàyyi ay mbëbët waaye man mun naa ne bàyyi boobu ci dundam lépp lu mu bëggoon matal na ko ndax mission am yaakaar naa lenn kese la jubal nit ñi ci yoon bi nga xamante ne mooy siraatu mustaqim jaaree ko ci tarixa tijaan ak faydu tijaan yi yaa ngi dégg ndax bàyyi boobu benn bés daf ma wax ne mu ne man nit ñi dañoo gis ne man dama tàng mu ne waaye li ma tàng du dara parce que man yàlla bi ma naroon taseeg àllaaxira Cheikh Ibrahim dafa ma ko may ma tasanteeg moom fii mu ne man lan laay faale moo tax man ma mel ni ma mel moom buy wax nga gëm ñàkk a gëm nga nangu ñàkk a nangu Cheikh Ibrahim la lay wax yàlla dañ koy xam dañuy àgg ci moom te dañ koy gis yaa ngi dégg du ci nëbb ak koo mënti doon yaa ngi dégg loolu donc kooku da ngay gis ne mission am mooy yaatal li fi Cheikh Ibrahim bàyyi rek
ndax Cheikh Ibrahim lim fi bàyyi mooy lan ay juma donc képp koy dimbali da nga koy dimbali ci tabax ay juma bàyyi na fi ay daara bàyyi na fi mahat donc képp koy dimbali ci lef moom rek ngay jaar ngir bugg koo dimbali ndax baay xam-xam rek moo ko ñor yaa ngi dégg parce que wax na ne al ilmu taalaatuhu kathiran baay mu ne xam-xam dama koo lëññatu bu baax a baax loolu mooy jàng naa ko loolu commencement la waaye dem na ba àgg ci benn niveau mu ne wala abdu xat laqiya ayn al ilmi wa jaahul iznu biduna wahmin mu ne dem naa ba jëmmi xam-xam dem naa ba dajeek moom te xam-xam nee na Cheikh Ibrahim nag ma xamale moo tax bàyyi funuun yëpp lay xamale da ngay gis sax maanaam benn naar mu ne ko vul fafa alayya la basta xaqa na ya talbisi a cheikha tarbiyatan am cheikha tadrisi tawran tamilu ila kutubin aw tadrisin tawran wa tawran li taxlilin wa taqdisi anta alladi bi kila alwasfayni muttasifun lillahi darruka ya aduwa iblis vul fafa nee na Cheikh Ibrahim dëgg-dëgg danga ma gëlëmal ndax man xaw ma ban façon sëriñ nga tey su ma ñëwee yaa ngi tarbiya nit ñi di leen sóob di leen yóbbu ci yàlla bu subaa yaa ngi jàngale dërs bu subaa yaa ngi jaamu yàlla bu subaa yaa ngi dox mbokk yow ban façon sëriñ nga ndax baay li tax ñu tuddee ko al fardul jamia mooy lépp lu réeroon ci mbooleemu sëriñ yi daf ko yàlla daf ko dajale ci moom bal lépp loo xamante ne réeroon na ci mbooleem mbindeef yi yàlla daf ko dajale ci moom parce que fardul jamia lépp lu tasaaroo woon daf koy dajaloo moo tax bàyyi nga gis yàlla daf ko may lépp lu nit di puukaréew ci àdduna yàlla may na ko taar boo xamante ne taar bu jéggi dayoo la te taaram bi bàyyi mun na koo yokk mun na koo wàññi ndax bàyyi daan na toog di soppeeku di xes pecc mel ni naar bu ko neexee ñuul kukk waaye du tee taar bi benn la leer bi benn lay doon Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla may na ko njaboot yu bëri Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla may na ko moom mooy àggali nit ñi ci yàlla te yàlla wax na ne wa ila rabbikal muntaha donc xam-xam boobu moo gën a kawe yàlla may na ko moo fi ëpp ñëpp taalibe ci nit ak ci jinne bi faydu ya faazal insu wal jinnu sama faydu bi ci la nit ñi ak jinne yi texe yaa ngi dégg loolu donc bépp may rek yàlla daf ko jël jox ko Cheikh Ibrahim ndax mooy fardu jaami donc da ngay gis ne bàyyi boobu tamit moom ci lef moom rek lay jaar li fi bàyyi di fi Cheikh Ibrahim bàyyi mu jëm koo yaatal moo xam tabax juma te loolu jëmmal na ko ndax këram la xaaj ñaar benn bi mu def ko juma jox ko yàlla te loolu tax mu def ko bàyyi boobu nekkoon na wàllu yàlla boo xam day diisoo. dafa jékki-jékki mu ne damaa gis ci kaaba gi dañ maa won ci kaaba gi benn lento bu jóge ci kaaba gi maanaam benn poto mu ñëw samp sama kër fii. loolu nag li ma leen ci mën a wax mooy ne daal jot naa ndigal ci tabax juma. te baay buubu nee na yonent yàlla Muhammad ñëw na ci këram tëdd ci poojam bi xam nga loolu beneen niveau la maanaam moom dafa làqatu parce que xam na lu mu yor moo tax te loolu ñu ko jege xam nañ ko baay buubu doon dugg Medina Baay daanaka naar yi ak hawsa yi dañuy naan mais kii kan la parce que man léeg-léeg daan na ànd ak moom damay gis naar yi ni ñuy yéemoo ñu ne kii doomu Cheikh Ibrahim bu ñu xamul la wala kii nu mu demee nii moo tax baay buubu ngir am teggin rek daan préféré di toog këram daawul génn lu bëri looloo taxoon maanaam lu si ëpp muy toog parce que boo ñëwee sa dëkku sëriñ rek da nga war a wane ëdëb ak yar daal donc lépp loo xamante ne daal war na ko def ngir yokk islam bi def na ko ndax tuubloo na ay mindeef ci dugal leen ci islam joxe na ay nit ñu bëree bëri ci tarixa tijaan te yàlla mayoon na ko ay taalibe nit ak ay taalibe yuñ dul gis ndax moom moo ma wax ci làmmiñam mu ne ma man damay ñëw nit ñi dañuy yaakaar ne man damay toog sama néeg di fi des mu ne man dinaa bouger di génn te kenn du ma xàmmee loolu tasarruf la wax na ma ne man yàlla may na ma tasarruf moom moo ma ko wax na ma ne man yàlla moo ma setal moom moo ma ko wax na ma ne man mbindeef mënul ci man dara moom moo ma ko wax te laata moo génn àdduna nee na ma parce que baay boobu fukki weer avant moo génn àdduna ci la ma wax ne laylatul xadr bii du ñëw du ma fi fekk moom moo ma ko wax fukki weer avant moo génn àdduna te boobu maa ngi ñooro mu ne ma laylatul xadr bii di ñëw du ma fekk ni nga ñibbisi donc kooku dara lëntu ko te laata moo génn àdduna lépp lu mu mbébétoon def na ko ndax bëggoon na tabaxal daayira bi kër boo xamante ne fa la ñuy nekk yàlla may na ko mu def ko coofak bëggoon na tabaxal njabootam ak taalibe yi benn kër boo xamante ne képp ko am problème foofu ngay nekk mooy kër gi nekk parcelle moo tax waxoon na ne kër googu dama ko def muy waqf yaa ngi dégg sama taalibe yi ak sama doom yi moo tax kenn du jaay kenn du luwe
ku am problème na nga dem dëkk foofu boo amee lu yaatu na nga dellu yaa ngi dégg loolu. donc da ngay gis ne daal lépp lu mu war a def na ko te doon na sëriñ boo xamante ne daawul xëlwa daawul làqatu dundam musu see xëlwa wala xaw ma ko daal. bés bu jot jaamu yàlla yéen ñaa yéen a koy bokk même bu mu demee ba feebar sax buy toog ci chaise yéen a koy bokk donc kooku neex naa roy daal yaa ngi dégg ndax nëbbatuwul waaw feeñal na lépp képp ku def leneen lu dul lii da ngaa topp li la neex rek. waaw alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla di leen gërëmaat seen teewaay di wax rek ne ñu ngi yëgal képp kuy mbokk taalibe bu nar a seetaan lii ne suñ sëriñ bi danañ ko defaral ziar incha allah le 8 décembre fii ci Xaar Yàlla di ci woo képp kuy taalibe Baay ndax yaakaar naa képp kuy taalibe Baay rek Baay boobu li mu doon liggéey pour yow la wala jëriñu nga ci moo xam ci lu jege moo xam ci lu sori yaa ngi dégg donc di leen santaat di leen gërëm te tamit fàtte nañ tamit nuyu suñu kilifa yi nga xamante ne mooy xaadimul umma Cheikh Mouhamadul Mahi ak naibul xalifatu fi Dakar Cheikh Mouhamad Lamine Cheikh Baba Lamine Ibrahim Niass yaa ngi dégg di nuyu képp koo xamante ne daal kilifa nga ci faydu bi ak képp koo xamante ne kilifa nga ci suñu daayira Anwaruddin rek ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay di wax ne minni ilaykum xubbu wa du'a wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf. mbokki téléspectateurs yi ñu doon seetaan ci Malben TV jërë ngeen jëf lii mooy waxtaan bu nga xamante ni moom lañ leen jëlale woon fii ci Grand Yoff seqoon ko ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamed Diakité nekk muxaddam mu Cheikh Baye Boubou Sy rahimahullah waxtaan bi nag comme ni ngeen ko déggee nekkoon waxtaanee dund ak jaar-jaaru Cheikh Baye Boubou Sy li ñu ci tënkal vraiment am na solo lool ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla dëgëral ko yàlla yàggal ko fi lool ak mboolem jamaa bi yëpp ñu ngi sant mboolem ñu doon teewlu di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous ci beneen émission salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu kennoo ci asamaan ak suuf sante ko ci mboolem cantam yi ñu xam ak yi ñu xamul sante ko ci mboolem sant yi ñu xam ak yi ñu xamul ci mboolem melam ci mboolem ay meloom ci mboolem ay jëmmam ndax nu ko neex mu jëmmoo ndax nu ko neex moom mu jëmmoo ni ko yonent bi waxee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mujjantalu xisaab jëmmu yàlla mooy ñëw mu ne ana rabbukum man maay seen borom mu wax ne man mii maay seen borom nit ñi ñu ne ko naudu billahi minka haza makaanuna hatta yaati rabbuna fa iza jaa rabbuna arafnahu nit ñi daal di ko muslu yaakaar ne seytaane la ba léegi yàlla daal di dem indiwaat beneen jëm fekk sonn nañu nag mu wax leen ne man mii maay seen borom ñu wax ko ne yow yaay sunu borom yàlla wax ne nañu teg siraat di yoonu jahannam suñu gëmoon yàlla bu njëkk bi rek kenn du jaar ci siraatu jahannam loolu yépp nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ginnaaw bi ñu xisaabee nasara yi ak yahudi yi xeetam moo des ci lii ndax yahudi yi bi ñu teewee yonent bi wax ne yàlla teew na dañu leen a laaj ne leen lan ngeen bëgg ñu ne dañoo mar mu ne leen ndox baa ngi ne fekk ndox ne ndoxu jahannama la annasaara yi itam noonu la ba mu des xeet bi ñu wax leen ne yéen itam lan ngeen di xaar
ñépp dem nañ mu ne ñun ñoo gën a aajowoo ci dem de mu ne ñun dey ñoo gën a aajowoo ci dem de waaye suñu borom lañu xaar waaye sunu borom lañuy xaar juróom benn téere hadis yëpp indi na ko juróom benn téere hadis yépp indi nañu ko ci la ñëwee nag ci jëmm première bi ci la ñëwee nag ci jëmm première bi mu ñëw ci ñaareel bi borom xam-xam yi am na luñ ci taawil am na luñ ci firi borom xam-xam yi am na luñ ci taawil am na luñ ci firi waaye li gën a leer waaye li gën a leer yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam xam na jëmm yàlla yëpp xam na jëmm yàlla yépp ni mu feeñe woon Muusa ni mu feeñoo woon Muusa min shajarati an yaa Muusa inni ana allahu rabbul alamin tukkee ci garab bi Muusa man maa yàlla borom bindeef tukkee ci mu ne ko man mii may yàlla Muusa borom mi ndeefi garab bi bu nekkul woon yàlla yàlla lakk na ko garab bi bu nekkuloon yàlla yàlla lakk na ko kon gëm yàlla moo jafe kon gëm yàlla rekk moo jafe ma gis na xeet bi ma ñëw sëriñ bi ne moom mu gis ne xeet bii mu ñëw bu demee ci àll ba bu demee ci àll ba bu déggee maa yàlla day saaga wala mu muslu su déggee lu ko wax ma yàlla dafay saaga baa mu muslu ci kaw asamaan ak suuf ñoo ci yem ci kaw asamaan ak suuf ñoo ci yem ñoo ci xem guddi ak bëccëg guddi ak bëccëg yàlla la ñuy muslu ñoom yàlla moo ñu di muslu ñoom wala yàlla ñu ne seytaane la boo ne yàlla rekk ñu ne seytaane la du fii la tàmbale nag du fii la tàmbalee nag ndax nit lu mu gëm mooy nit kii du gis yàlla ci àdduna mooy nit kii du gis yàlla ci àdduna même boo nekkee yónnent même boo nekkee yónnent jinne lay yónni ci walla malayka jinne lay yónni wala malayka yàlla mu ngi leen yàlla mu wax leen wa maa mana annaasa an yuminu iz jaahumul hudaa an qaalu ab'asa allahu basaran rasuulan yàlla mu ne terewul nit ñi yàlla mu wax ne terewul nit ñi gëm bi nga xamee ne njub ñëw na ci ñoom bi nga xamee ne njub ñëw na ci ñoom ci yonent yëpp ci yonent yépp mais dañu ndax yàlla dana yëkkati nit ki def ko yonent ñoom dañuy wax ne ndax yàlla dana yëkkati nit ki def ko yonent alhamdulillah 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 abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi